jàmbaar yow sëñ Fallou nga tudd xaw ma maa ngi lay woo jëloo ma waaye yow ñii di ma woo nii lii ba jàmm yéen ñi def demande dindi leen seen demande yi ma jël mbaaco s'il vous plaît yéen ñi def demande yëpp dindi leen seen demande ñu mën a jël mbaaco fii yéen ñi def demande dindi leen seen demande ñu jël mbaaco ñu déglu ko fii oh xoola mbaaco laa bëggoon jël ma juum jël keneen attends ok yow mi ma jël ni xaaral wàcceel waa kii du jigéen bu baax bi Kaliphone mbaaco dëkk bi yëngu na de Kaliphone da yow sama xarit nga ma yëg si sa live bi yow dangaa baax danga maa bëgg ah mbaaco dëkk bi yëngu na mbaaco dëkk bi kay yëngu na lii kay sama kilib yëpp génnaat na moom fu mu nekk nii kay xewaat naa ah te maa dugg studio nga génne son léegi son moom bu mooy ne nii boo sa tim bi génnoon dañoo am son doole mbir mi fu mu toll nii boo génnoon son loolu naroon a wéy xanaa li xew actualité natt yi comme bu ma leen doon siifal ma si looy wax bu ma leen doon siifal ma si natt yi ak triant yi dañ si boole natt yi ak triant yi ak sàcc yi looy woy bu boobaa ah waaw natt yi sàcc kese la natt yi de moom bu ma leen woon siifal ma si natt yi ak sàcc yi looy wax bu boobaa siifal ma xool Gali foog ma duggee studio bàyyi rek parce que dañuy sàcc sama woy ay œuvre laa yor non da ngay mais yow da ngay mën nga woy nag mbaaco non ay œuvre la sa xale yi yow ancien nga nag sa xale yi fi ñu ngi dagg sa live bi di ko yóbbu dañuy yóbbu sama ay woy rek di ko teg si internet bi non loolu du dara yow xale yi yow rek fu mu nekk comme ñëwaat naa nii bàyyi rek ma dugg studio xale yi fu mu ne nii yow rek la ñuy topp xale yi bàyyil ma dugg studio rek parce que xale yi dafa mel bëgg nañ léegi mbaaco coow li yëpp luy problème bi actuellement problème bi je pense que problème 1 million la de su ma juumul waaw loolu da lañ wax léegi mbaaco 1 million bi anam ko taraw lii amuñu nëbboo léegi xam nga bu ndox tuuroo an bàq si des yow fu mu ne nii dëkk bi yow rek la ñuy topp te nit ku dul juum amul waaw léegi gars yi nangu nañ ne mbaaco xëy na dafa juumoon am na ñu ne da nga ko fay luwaas ñu ne da nga jënd marchandise di xaar 1 million bi fu mu dugg mbaaco yàlla xam na ne gisuma 1 million bi nag Kali ñi naan dama ko fayee location man fii ma dëkk le 5 pile dañuy fay location fii amul xaar tey la lan tey la 25 fii le 5 pile dañuy fay de fii la 2021 laa fi dëkk ba tey c'est bien nag des fois yéeg si live bi waxtaan ka foore lii def si baax waaw moo tax ma yéegal la lii def si baax waaw lii def si baax TikTok bi saf nga fi sàpp YouTube parce que bi des fois da ngay internet bëgg bi a waxtaan xam nga parce que fu mu ne nii président Diomaye Faye mu ngi Kolda mais sénégalais kenn yëgu ko mais Dafa dem démb Kolda. ak tey mu ngi Kolda te en tant que président de la république siiwul yow démb ak tey sa tur bi siiw yaa ëpp buzz président bi fu mu toll nii président dem na Kolda dem na Kolda kenn yëgu ko yaa ko ëpp buzz jamono ji lu toll ni président de la république fu mu ne nii TikTok bi waaye te kii nu mu tudd waa Xbet seen patron bi dégg naa mu ngi seetaan sa live bi de Kali yow doo n'importe qui de ku la wax loolu tamit wax nañ ma ko kay nee nañ ma seen Xbet bi moom mu ngi fii toog di seetaan léegi mbaa da nga ko bëggoon a woo mu wàllu waaw na ñëw kay wax dëgg yàlla waaye yow Wally Seck sa doomu ndey la Wally na ñëw Sidi Diop na ñëpp ñëw mi yaa gisee xale yëpp na ñëw Matar Diop suba teel Matar woo na ma ci fajar moom Matar moom xam naa ne boo ko jotoon léegi compal dara Wally compal la Sidi Diop compal la ay yow ñu ngi lay seetaan di Matar Diop suba teel sama doomu ndey la woo na ma depuis démb si guddi xanaa ni nga meloon si Sénégal melatoo ko noonu mbaaco sa diggante ak yàlla comme lan non ni nga amee woon buzz ni nga yow tamit mbaaco non buzz bi kay bu demoon sax ñëwaat na ndax démb ak tey moom vraiment non problème mooy da nga téewoon réew mi ba di tukki ji ay Dubaï ay France ay yeneen dëkk bay génnee clip mbaaco boobu tey am problème 1 million francs CFA mënu ko di jënd si biir Sénégal maa ngi tukki sax de dama nekkatul ci réseau yi bu baax de maa ngi def li ma bëgg a def yëpp Kali léegi nii lan mooy sa problème ba mënoo lijjanti depuis démb ba léegi 1 million. teg ko est-ce que bu ma ubbee boutique bi tëj ko ba tey laa am problème est-ce que du loolu. sa boutique bi da nga ko tëj.
boutique bi ma investir si plus de ñaata million tëj ko parce que Sénégal doxul lu kay. tax nga tëj ko. Sénégal doxul dara doxul. soo bëggee chaque weer léegi nga fay ana 1 bagage million ya location. bagage yi jaay naa yëpp. li ñuy defal ndeyaani man maa ko njëkk a def. jaay naa yëpp. ah bon mais comme man bokkuma woon natt musuma bokk tontine musuma leb xaalisu banque su ma tëjee boutique bi du xala du feeñ ci man dara damay ñëw sama kër tëdd continuer sama live. oh parce que nit tamit da ngay def loo mën nga wax loo mën boo tëddee nga nelaw. dëgg la. waaw loolu la. da boutique nga bi tëj naa jàpp ko ne bu yàgg. bagage yi nga jëndooni moo doxul wala dëkk bee doxul qu'est-ce qui se passe da nga daan. bagage yi waa ñëpp nag ñëpp loolu la ñuy jaay ñëpp daal ak saag la ñuy jaay yére ñi nga daan xam ne da nga leen di jaay yow ñoom ñi nga daan ñëw di leen jaay ñoom ñooy dem léegi di tukki di jënd di ñëw di jaay comprendre nga. moo tax Sénégal doxatul affaire bi taxaw ma ne naa ko tëj parce que tam nit da ngay def loo mën aussi boo toogee fee location ak weer nu mu gaawee te doo ko jaay aussi bu yàggee mooy loolu. ok léegi yow Matar Diop suba teel woo na la sa xarit la. 1 million bëriwul bu la Matar woowee door la 200,000 munoon nga woo Mario Mbaye même bu dee dafa nekk sa xew mu may la benn 50,000. Waly Seck Mario day mariage tey. waaw mais mun na la may sax fukki junni Waly Seck boo ko woowoon mun na la may benn 200,000 ak sa yeneen nit yoo xam ne man xaw ma leen sax yoo xam nga. ñooñu liñ may moo ëpp lii ngay wax sax kali ñooñu dañu baax. waaw léegi lan mooy problème bi suba ba léegi munoo woo ñu wala woo nga leen jotoo leen. est-ce que luñ dégg ne danga maa lebal danga ma lebal noo kali. non lebal la guma la dama jëloon intention ne dama lay lebal mais dama la laaj ne bu ma la lebalee kañ nga may fay ak boo ma fayul luy suite bi. man foofu non fay bi moom day am moom. boo ma fayul moom amu fi place. devant 30 léegi boo ma 33 fayul léegi boo ma fayul. non boo ma fayul amu fi place fay bi par la force la le premier. fay bi moom par la force la waaw boo ma fayul moom amu fi place moom bu doon suba bu doon lundi la délai sax dama lay fay waxatuma la ak vendredi. le premier léegi lan nga am comme garantie. loo bëgg ma jox la comme garantie. yow kay laay laaj yow laa laaj loo am comme garantie yaa ma ne am naa lii comme garantie. ah oto bi ci suuf de mu ngi jar 48 millions kan laa la joxal carte grise bi. carte grise boo demee def certificat de perte am beneen di génne foofu. non. génne foofu. Kali nag ruus nga nag Kali. non yow tamit yow moom may ancien. da nga def certificat de perte nga am beneen. yow carte grise léegi boo ko joxee nit mu téye ko nga dem gendarmerie ñu defal la attestation nga doxee ko weer. boo xëyee bind attestation je perds mon carte grise ñu defaral la beneen parce que sa tour la nekk yow carte grise bi ay yàlla tere amba ci gën a fi nga ay Kaliphone amoo or waa am na lu ma ci yor de. valeur bi ñaata la. xanaa ma woote laajte fi ma ko denc parce que xam nga or doo ko denc ci kër yi. or yi moom doo ko denc ci kër yi moom. or yi moom doo ko denc ci kër yi moom. léegi. digganteeg sa borom. waaw. man de sama numéro bi 1 million. waaw vas-y waaw. te digganteeg sa borom tey la 25 bu ma la lebalee 1 million. bu ma la lebalee 1 million. waaw. kañ nga may fay devant les Sénégalais. le premier incha allah vendredi lay tombeel le premier. le premier. waaw. balaa ngaa julli sa juma. Mbacke bëgguma nit ñi dégg ñu de. barke Serigne Babacar nit ñi duñu dégg. Kaliphone yow tamit. le premier. Kaliphone teraanga nga ma defal de. li tax ma yéeg sa live xam naa ne man teraanga nga ma defal. non man kay léegi kay waat ak li la xale yàq tey ji ak li la xale yàq yëpp ndax man nga ne pat. non Kaliphone nag yow vraiment. mbaaco lii mbaa jàmm la man c'est que man mënumaa liir man jànguma li ngeen di bind nii du ma ko mën a liir déjà rek Ismaïla Mbaye may na ma 100,000 léegi dama lay jox 900,000 kon xam nga yooyu yëpp mu ngi ñëw fu ne balaa la premier sax mën naa laa fay alhamdulilah rabbil alamin sama numéro bi de Kaliphone numéro bi moom wax dëgg yàlla lundi dinaa jël beneen numéro bu bees daal di la koy yónnee sama xarit bi numéro bi moom c'est peine perdue. numéro bi. numéro bi may waxee yow noonu numéro boobu c'est foutu.
dinaa ko lundi dama koy dem changer ji. non mais téye ko rek nga def sa non dérange say nit noonu la ñu xamee. oui ku la mais woo Kaliphone fekk la. numéro bi nit ñi ni la ñuy wootee nit ñi dañuy woote de. mais dara man sama numéro àdduna yëpp ko am mais koo bëgg a wuy di nga ko wuy koo bëgg ta wuy. ban heure jot Sénégal. Sénégal 21h33 moo jot. maa ngi woo soxna si mu ngi sonné rek. ah sa jabar est-ce que nekkul di live. non moom dégg naa diw yu baax lay jaay. si dinaa dem ba place am. inshallah. yaa ngi kër ga. ah. yaa ngi kër ga. neel nii maa ngi koy woo jotuma ko ne jël téléphone am wala mu woo ok. Kaliphone. waaw. noo def yow démb ba tey yaa ngi si jàmm. xanaa sonn gisoon ni ma tëddee gisoo xam nga dama doon toog mais dama sonn stock bi fu mu ne nii tëdd laay def Sénégalais yow yi ban ma heure teg nga commencé live nii Kaliphone. tey ban heure tey il est 0h moins tey ban heure laa commencé live. man de lu ngeen di fexe ba du ma dëkk Sénégal ak du ma juddoo Sénégal yeroo Sénégal moo ma jaaxal. Sénégal laa juddoo fii laa yeroo fii laa màggee fii laa liggéeyee mosoo leen ma dégg ci ay waxi toot ay man tey ngeen maa bàyyi. en tout cas daal ñëpp fàttali ko nañ ma moom Kaliphone. non fu mu ne nii kay gisoo live bi presque 39000 sénégalais ngi toog YouTube bañ koy def direct yeneen liveurs yi ngi ko jël en direct. luy wax ni yii fu mu ne nii kay maam waalo bi fu mu ne nii affaire am bi suulu na ñoom Pape Cheikh Diallo seen affaire suulu na bu leen fàtte tamit ku bëgg a abonné mën nga abonné fii laay live fii lay baaxee fii lay neexee yéen ñi abonné wul xool leen ci kaw bu dee neex ni leen ngeen abonné waaw. abonné. bu abonné gul si bu lay neex nga abonné. mais TikTok nag xaw moon ne nii lay demee ku nekk ak sa team ku nekk ak sa kii. man de war ngeen abonné wu ci man te ngeen ñëw jënd sama bagage maa ngi wanteer nii Kaliphone. looy jaay. maa ngi jaay ay saaga ay dàll yu rafet mais dama koy wanteer. yow kay mën nga taal caméra bon ko gars yi. dama koy wanteer de saaga dàll. waaw. ñëw leen jënd sax nag au moins. ma ne ñoo leen jënd sax au moins. maa ngi koy woo jël na. waaw maa ngi koy woo na jël téléphone am moom it lan lay téléphone am di sonné allo. waaw yow looy def sa téléphone bi di sonné rek boobu léegi lan nga doon def sa téléphone bi di sonné maa ngi lay dégg yaa ngi may dégg loo doon def waaw baax na léegi xaar ma def loo parleur Mbathio Ndiaye nga lebal ko 1 million ba le premier mu fay la léegi non bu dee sa xaalis yóbbu nga ko banque xaara léegi sa déglu ma fii man sama xaalis bi nekk si web bi yónnee ko boobu bon déglu ma fii ku la wax foofu bu ko jox ko man maa la ko sant Mbathio ana Mbathio ñëwal fii fu mu ne nii man duma la lebal sama soxna moo lay lebal jigéen nga muy jigéen devant presque 40,000 sénégalais nee nga le premier ngay fay inshallah moom moo la koy jox si numéro le premier nga delloo ko si numéro boo ko fayul nag wax dëgg fa yàlla sénégalais ñooy témoin de wax dëgg fa yàlla nii yaa ngi dégg waaw yónnee ko léegi 1 million ci Wave wala Orange Wave Mbathio lan la koy def Wave la koy def Wave non Kali est-ce que doo ko yónnee ci benn numéro comme ça mu nekk benn fere rek ci benn numéro bi non yow la koy yónnee yow la koy lebal du ko yónnee keneen waaw na essayé ba xam dina dem bu lay yónnee 1 million yow nga fay fere 5,000 wala leneen nga jox ñee ngay jox nga jox Mame Bassine nga woo ma ne jot na Mame Bassine wala man kay joxuma Mame Bassine na leer joxuma Mame Bassine joxuma ndijaayu Mame Bassine joxuma léegi koo koy jox yow laa koy teg ci sa loxo
non man sama wéef dafa plafonné. waa léegi kon yow man xaw ma si man yow moom sa yow laa koy teg sa loxo man wax dëgg yàlla yow laa koy teg sa loxo loolu moom wax dëgg yàlla dama la ko ñaan rek yow laa koy teg sa loxo léegi man. man sama wéef dafa plafonné Mbathio yow bu soxna si bu la envoyé 1 waa million. léegi kon da nga koy dama koy bàyyi sama téléphone su ma ko bàyyee sama téléphone léegi yow soo ma ne yónnee ko numéro bii ma yónnee ko capture ko yónnee waat la du noonu. ba tey nii naam. léegi moom mu ngi lay jox Mbathio waxal numéro bi nga yónnee ko 1 million. 77. jëlal foofu. Kali jox ko bëgguma kaa joxaat ci 40 000 personnes li ma nekkee nii rek doy na. ban la sa numéro personnel bi. waaw moom la waaw. léegi waaw nii maa lay jox numéro nga dugal ko léegi nga capture wane ne ko envoyé nga ko Wave ma wan ko nit ñi envoyé nga ko mu wax ne recevoir na après tey la 25 nee na le premier la lay fay. premier ban heure Mbathio. 13h incha allah avant ñuy julli juma. 13h le premier 13h. avant ñuy julli juma àjjuma lay tombé waa incha allah. incha allah waaw 13h bala sax ba 16h 17h après juma. incha allah rabbi. baax na nii maa lay jox numéro am léegi nga envoyé ko léegi maa ngi ci live bi après nga capturé yónnee ma envoyé nga ko dégg nga. ok léegi maa ngi koy jox Mbathio mu ngi lay yónnee léegi boo ko yónnee nag capture boo jotee foofu nga ne jot nga le premier daal incha allah mu ngi noonu. ok numéro bee ngi noonu yónnee ko 1 million moom dina jot 995 000 normalement après moom dina fay moom bu lay fay mu fay la 1 million de toute façon 1 million nga koy yónnee foofu léegi patientel mu yónnee la ko après nga wax devant tout le monde jot nga tey la 25 le premier incha allah mu ngi noonu. waaw d'accord waaw. waaw léegi nag après. mu ngi noonu. Kaliphone 42 000 personnes moo leen seetaan. da nga tëj sa micro. Mbathio defal sa téléphone bi non dérangé. def naa ko non dérangé sax de. man maa ngi di xool message léegi lan mooy problème Mbathio da nga nekk si ay jafe-jafe xanaa. non. nekkoo si jafe-jafe. nekkuma si benn jafe-jafe maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. nekkuma si benn jafe-jafe. ok. wala fii il faut nga nekk ci ay jafe-jafe pour ñu jox la. non pour boo nekk jafe nit ñi xool nañ kii rek nit ay mbokkam. ah xale de nee nañ duñ ma kañotal xam naa dañ maa yërëmul rek ndax kañot bi lañ lay tere xale yi kii li ngeen bind xale yi Kaliphone yónnee leen ma ku nekk 1000 francs Kaliphone waaw. Mboose Jouer rek Xaadim Jouer nee na mu ngi si live bi di ma seetaan. waaw nee na daf maa bëgg a dimbale Mboose xam nga dafa baax. waaw bu la bëggee dimbali kay na la yónnee sa kii mu dimbali la.
waaw na yónnee wave bi moom ak jëkkëru Kiné Badiane ñoo bokk ndey ak baay. na la yónnee mu dimbali la man kay. le premier ñu ngi may naan fête la xaw ma le premier mai mais garaawul fête. lu mu mënti doon rek le 1er mai fête du travail. fête du travail. waaw incha allah terewul wave bi dañuy ubbi noonu. le premier mai kay wave day ubbi. day ubbi waaw férié la wax nga dëgg. ñi nekk ci live bi daal ku ma bëgg a dimbali daal nga ñëw daal vraiment en kali nga ñëw dugal wave ma commencé dajale waale xaalisu Kaliphone bi. Sénégal na ku bëgg ñu fàttali ko rek nag Sénégal dafa neex c'est dommage que Galsen nee na joxel sa numéro. sama numéro bi kay siiw na fu ne nii numéro bi kay ku ko bëgg am moom mën nga ko am numéro bii kay moom xam naa su ma fayee Kaliphone pa damay changé numéro bi moom wax dëgg yàlla oh Kal da ngay wax téléphone xanaa Joni kay adani haut-parleur Mbathio sama waa kër ñoo may woo sama famille ñu ne bu ma def sama sœur a ngi nii suñu taaw kër woote na sama beneen sœur woote na jarbaat ñëpp ak ma woo rugi xaal kan laawul goto li banan mais man maa ne xaalis bi Kaliphone lenn laa la yëgal bés boo ko joxee xaalis ma araamal la ba fu araamal mun a yem man maa la ko wax boo ko joxee xaalis ma araamal la ba fu araamal mun a yem d'accord naa yaa ngi may ku nekk ndimbal amul koo dimbalewul ba barki teew amul loo ñu dimbalewul ak suñuy famille ak suñuy mbokk waaye xaalis bi bés boo ko joxee ma araamal la ba fu araamal mun a yem même sa jabar bu si kër gi sama araamal donc mu ngi noonu famille bi ñoo wax taaw bi woote na ba sonn donc mu ngi noonu Sénégal lépp la ñuy jël au sérieux ñuy kaf sax xamuñu ko man de wuy mu ngi noonu de wax dëgg fa yàlla sama famille nag ñoo ma tere bu doon man ak man sama xol dong moom wax dëgg fa yàlla man aw moon problème pour lebal ko sincèrement parler mais sunu taawu kër woote na mu ne déedéet kii woote léegi moo topp ci taaw bi moom it déggal lu mu wax donc nag damay déggal famille bi wax dëgg fa yàlla soxna woo naa ko moom wax dëgg fa yàlla pour mu envoyer ko mais sama famille comme nee nañ déedéet donc mu ngi noonu quoi donc wax dëgg fa yàlla lebal nit ba sa famille di la bàyyeeg di la mere moom ñoom ñoo xam raison yi waaw man moom aw moon problème pour jox wax dëgg fa yàlla xam na ko mais nag famille bi ñoo ne déedéet moo tax sax ma def ko pour nga dégg parce que sunu taawu kër si boppam di ko moo njëkk gis nga appel am ni dafa woote audio xam nga ma tontu ko après keneen ki woote ñoom dañoo bañ
ah c'est compliqué sunu taawu kër taaw bi moo njëkk wax lii taaw bi mooy ki nga xam ne mooy taawu kër gi Khalid maa ngi moo nekk nii taaw bi lii la wax dëgg fa yàlla lay jot Khalid dama la ñaan ngir yàlla ak yonante bi ngir yàlla ak yonanteem ngir yàlla ak yonante bi ak lu ñu bokk meen mbaa ci bu ko lebal xaalis bu ko laayi fal sax bu ko kiyal ketal ah taaw lii la wax bu ko ko defal donc mu ngi noonu c'est compliqué vraiment ah man de wax dëgg fa yàlla dama gisoon ni ka rek yaa rien demandé wax dëgg fa yàlla xëy na nag gars yi bëgg nañ ma ubbi antenne bi ñoom it xëy na ñu ngi wax seen xalaat ma ubbi waat rek ma déglu après ñu xool waa léegi est-ce que kon duñu bàyyi coow bi rek jàmm ne ñooy rek benn yoon bu ko defee 1 million boobu ñu kii ko waa ci de mu ngi woote waat moom yaay bàyyi mu waxal Kali maa ngi lay ziar man sama wax bii paa du si bëre gis nga Kali nit dafa am fooy toll da ngay déglu sa famille fu mu nekk nii mënoo xëccoog ñoom liñ la wax moom ngay def sa famille nag sa famille la famille dafa sacré ndax ñoom liñ lay dawal moom la ñëpp di la dawal avant famille bi di wax yaa xoolul commentaire yi sànq ba léegi commentaire yi loolu ak lan doon wax léegi nag famille bi wax nañu kenn du si teg benn baat ñun danoo ànd ak famille bi si ñoom la ñu wax à 100% looloo tax ma yéegaat maa ngi si suuf merci beaucoup. ah mbaa waa ci Kali dëgg na liggéey jàmbur nag Kali dëgg-dëgg waaw maanaam yow lu Ndour lay dal waaw rek lu lay dal sa mbaaxaay moo la ci dugal dëgg-dëgg ah mais li ma lay wax mooy xaalis boobu su fanaan ak mbaacu suba mu dugal ko ci maxi dimanche yi jigéen ñi bay carte xaalis dañuy exhibit de lii maa la ko wax lu leer laa la wax nag suba maxi dimanche yi mu perte wala mu gagné xaalis bi bu joxe xaalis bi yow da ngaa baax bu ma ëpp nag looy sa problème loolu laa amul lu ma lay wax nag. ah man de dama jàpp ne bu mu ko lebaloon rek dina fay rek après comme daa nekk si kii xëy na mu ngi noonu Kaliphone Sall ñëwal Kaliphone min ko pular kaldame maɗa min kolle min kam mi yadane ya ñawdum kalis billahi ko fami ma wi ko ɗum mbimi taw gacce barannoɗe natti fawguinde yo haalane gonga Kaliphone hoto tottumo kalis ma moƴƴere ma nde ɓurti ha ɓurti ko waɗi ko yimɓe fof jiiɗum adani ko ɓaano joomum ala gacce ala gaccugol min kalamam to hara ñamlumo kalis ma min de ko ɗum woni hen yiyandam minen fof amin jaade ma min gandi moƴƴere ma aduna fof ne haala moƴƴere ma hoto ñamlumo kalis ma d'accord kër Aram Kali ñëwal naa def ça va oui ça va man avant loolu seen famille laay ñaanal nga may ma tuuti rek ma ñaanal leen surtout ma taaw mi yal na ko yàlla may gudd fan ak wér la ci daraja yonent bi ba mu fekke ay sëtama ki sëtaatam ba fekke say sët ci daraja yonent bi dégg nga gis nga man sa kale yi man dama bëgg nii nga def nii di dimbali bëgg naa ko koy def waaye dimbali koo xam ne ko am farata waaye kuñ ne dañ lay dimbali dangaa jaaxle nga toog di wayantu ak di manger poulet et pays kooku sonnoo ku sonn la ñuy dimbali nañ waxante dëgg maa ngi jéggalu nag lii doo nga ma taxoon a jóg mën nga maa wàcce yàlla na la yàlla defal jàmm comme million bi merci dem beaucoup FC bismillah Kali ci noo nekk ziar naa waa live bi Mbaaco Kali na Mbaaco yéegaat ci live bi ñu wax ko li ñu koy wax mu génne xaalis bi jox ko maam Basine bu dee day def bag buzz mu yemale ko fii ndax yow doo ko lebal non FC lii du bad buzz gis naa ñuy commentaire bad buzz amu fi man dox ma si ñàkk fayda yi quoi sincèrement parler dëgg la xaalis bi la ñu gis dëpp barki démb moom moo ko war a fay ma jàpp ne peut-être retiré nag am na feneen fu mu ko dugal bad buzz amu fi ñiy jàpp ne bad buzz la man dinaa toog fi di perte waaw kon moom na ñëw génne na ñëw joxe 1 million bi rek coow li jeex yow seen waa kër nee nañ la bul joxe 1 million bi yow 1 million bi bu ko joxee Mbaaco na yéeg woo maam Basine jox ko 1 million bi coow bi jeex comme yow seen waa kër yi ñu la wax defal loolu te seen waa kër ñooy sa kilifa ñooy sa yëpp bu ñu la nee bu ko lebal waaw na jël 1 million bi joxe ko coow li jeex mu joxe 1 million bi na ko jox maam Basine bu ko joxul maam Basine mu jox la ko yow nga envoyé ko kii bi nga envoyé ko coow bi jeex loolu mooy dëgg bi Mbaaco na yëgaat ci live bii wax ak nit ñi génne xaalis bi yónnee ko na la ko envoyé yow nga génne xaalis bi dem joxe ko mu coow bi jeex parce que lii muy def nii day gën a yokk si karaw gi si coow li karaw parce que mënoo boobu ba léegi nit ñi di wax ci soo ba léegi yéeg nga fii
nañ la ketal ket bi bañ nañ ko fii te ket bi sax duñ ko def fii ci Kali du lu normal te waa kër am nañ ci droit ne ko bu mu la lebal kon na yéegaat ci live bi wala mu dem si maam Bassine jox ko xaalis bi te xam naa ne moom dina def loolu xaalis boobu Mbathio dina ko joxe. non yoru ko moom. waaw mais bu ko yoroon dina toog suba ba ngoy nit ñi di toog di ko kii. bu ko yoru tamit dina ko joxe xaw ma dina ko joxe de dina ko joxe bu neexee yàlla dina ko joxe ndax man duma ko bàyyi te du ko joxe dina ko joxe bu neexee yàlla. ñu ngi ñëwaat Cheikh Ndiaye ñëwal. tey man dama mujj sonn si lii. Kali maa ngi lay nuyu bu baax. bisimilah. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñu nekk sa panel bi ñëpp. Kali parce que mënuma comprendre démb ba 4 heures du matin ba 5 heures du matin ñuy xaar capture xam nga ay kilifa yu tëdd di la xaar lu ci mënoon am nga wax dëgg parce que moom duggoon na sa live ni dañ ma tere live nangam Kali yow doo ko jox dërëm 1 million boobu ñuy wax doo ko jox tey doo ko jox suba parce que ñun day doy topp di la seetaan te ci dëgg lañ la xamee ñun ay kilifa lañ di seetaan boo ñëwee taxaw carrément nga ni yow am nga capture bi wax say wax nit nangam dama wàcc suuf kii jox ma 1 million bi nangam sangam ma dugal fii nangu la yónnee capture ba tey mu ñëw di la leb 1 million doo ko jox ñun ci dëgg lañ la xamee ci looloo tax ñu lay topp sa waay ñun ñu ñàkk fay day nekk fi ay kilifa lañ toog di la seetaan di la déglu ñun ñi man mii ngay gis dama ci live bi dama pass bi sama xaalis dama ñëw Wave xam ne kii ci ay tolof la nekk dañ ko téye police ay affaire caaxaan nekkuñu ci sa waay doo ko jox 1 million tey doo ko jox ëllëg yaa ngi dégg doo ko jox te ñun duñ Kali boo ko joxee booy laay fati fii pour ketal nit du ma dugal sama xaalis parce que yu ñàkk fayda yi xamuñu ko foofu da loolu laa amoon pour wax maa ngi sant ñëpp di leen gërëm yam naa foofu jaajëf. d'accord dégg na la non fu mu ne nii kay c'est fini moom fu mu ne nii kay moom comme famille bi ànduñu si mu ngi noonu Kale ñëwal une ajaratu xawma ci yàlla. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaye yow Kaliphone tey moom xàmmeewuñ la de lu xew. allo. waaw waxal yow.